Sénégal maa ngi leen di nuyu di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay rek di leen ko defal comme ni ñu leen ko doon defalee waaye tey ñu ngi fi nga xam ne moom mooy géej ñu seet si ki nga xam ne mooy Fils de Katy waaye balaa boobu rek ñu wax ñi nga xam ne ñoo fas yéene nekk muy la puissance ak Wassare ak Ndereb Info muy Mame Diarra ma fas yéene ànd ak ñoom jàkkaarloo ki nga xam ne mooy Fils de Katy fas yéene waxtaan ak moom ci li nga xam ne moom la jub si mu am na xale bu ës kan moo woote Makan Mbengue moo woote muy la doon kin fils mu woote ca arène nationale la carte ci diggante Prince ak ki nga xam ne mooy Modou Anta waaye ñu di fa xaar li nga xam ne mooy combat calaf yi fa am waaye dinañ jël mbër mi pendant avant et après le combat ñu ngi nii li nga xam ne avant le combat le jour J dinañ ñëwaat ak ki nga xam ne mooy Fils de Katy après le combat ndax dañuy ñëwaat dikkaat ki nga xam ne mooy Fils de Katy micro dañ ko bàyyi mu ne Fils de Katy nuyu naa la. waaw maa lay fay xam nga di nuyu ñëpp ku fi teew maa lay nuyu ñëpp Baye Fall ñëpp maa leen di ziar bu baax a baax a baax xam nga di ziar sama waa dëkk muy waa Bawol maa leen di ziar bu baax a baax a baax a baax a baax xam nga di ziar tamit ñi nga xam ne mooy sama dëkkuwaay muy waa Médina gis naa seen taxawaay maa leen di ziar bu baax di leen gën a woo si combat bi di leen wax ñëw jàpp si bu baax a baax a baax Médina gi yëpp bàyyiwuma kenn Fass Gueule Tapée Colobane Grand Dakar town bi yëpp maa leen di woo ñu ñëw jàpp si bés bi waaw di nuyu tamit ñi nga xamante ni mooy sama waa écrit maa leen nuyu bu baax a baax a baax ku si mel ni Balla Lour xam nga ñoom Diakhom Baye Bada Baye Balla xam nga ak booy yi si jàpp si contact yi bu baax a baax a baax ku si mel ne Déthié Faye maa ngi koy sant bu baax a baax a baax Sele Mbele xam nga di sant tamit ñagas Badou Guy gi ku ma limut maay jégalu ñëpp daal suñu waay ñëpp ñu taxaw si contact yi bu baax maa leen sant bu baax a baax a baax a baax. mais tey taxawaayu fii taaru na ne. waaw lii yëpp gis nga barki Serigne Touba lépp Baye Fall la man ñii defaluma leen dara barki Serigne Bamba mais dañoo bëggal seen bopp te yàlla rek tax te incha allah ñoom li tax ñu bëgg ma yàlla na suñu borom matali yéene waaw. mais nga jëm ci bés xam nga bés bi ngay bëri. waaw bés bi xam naa ko bés la rek comme bés yi fi jaar mais yaakaar naa ne bés bi nii incha allah su neexee yàlla si kattanu yàlla ñun si lañ war a wane suñu bopp si làmb parce que ba léegi dañuy bëri mais wane guñ suñu bopp te bés bi nii incha allah dama si wane sama bopp. maa ngi ree sax bés bi nga jëm est-ce que xam nga ko ak ki ngay dajale est-ce que xam nga ko. non Lô Karim moom du mat si Lô Karim moom benn jooy la moom du comprendre day yeew rek dégg bëm dafay dal gaynde mer la fanaanoo de déggoolu ma la ne la musiba naaru laay laa indi lépp a ngise musiba kay lépp a si ne musiba naaru laay laa indi barki Serigne Bamba Mbacke ne la géejawaay ba géejawaay daj nit mënu faa daan te suñ indi woon ngem ñu taksir barki alxuraanu karim sama matee sama to ñit du ma fa daan barki Serigne Bamba lu leer laa lay wax góoroo góor maa si mën école de lutte Balla Gaye lay waree déggoolu ma la góoroo góor maa si mën waaw loolu yàlla loolu la dogal góoroo góor maa si mën mais Lô Karim muy génn ci làmb ànd ak ay Lamine Golo ànd ak ay Aziz ànd ak ñëpp nga ne yàlla ma na ko ñëpp ngem waa géejawaay gépp nañ ko ngem mais dama ne la làmb ji xalaat ñàkk la prib dip ku bën sa mbuusu ndox doo ko naan lu leer laa lay wax prib maa ngi si kawam waaw moom na ñëw rek taxaw liy neex yëpp incha allah maa koy def si kattanu yàlla yàlla nañu yàlla defal jàmm ba ñu yegg si bu baax jàkkaarloo ngeen yéen ñaar ngeen wax baat ak tontu mu ci ay kàddoom mu ne la gaynde mer la fanaanoo bor bu mu amel waa géejawaay la te ci yow la ko fas yéene moom nee na moom si ay waxam nee na ñu indi waale paaka ko daanu ñu rey la loolu la wax kay waaw nee na ñu indi waale paaka moom na ko gars yi jëndal pergal indi la ko te xam ne dañ koy suulee barki Serigne Bamba nee naa la du comprendre moom moomul comprendre bëm lay dégg combat bi dafa jàpp ne moom mooy premier combat am nee waaw moom foofu la toll xam nga moom day nekk si ay premier combat man daa am lu ma war a jëli ji waaw man daa am lu ma war a jëli ji te incha allah bu bii rotul dama koy jëli maanaam teguma sama bët sax si Lô Karim mais fugg bi ngay demee fugg bi dafa mel da nga am benn confiance booy dégager bu parce que maanaam man li nekk sama ginnaaw war na nekk si ginnaaw nit muy tiit waaw kon yaa ko ëpp ginnaaw fuuf barki Serigne Bamba gisoo ma fiyaa zar-zar bi ku forcé da ngay wéeru ne ko na parek lépp gaa yi ñu mbappoo lépp ñëw ku forcé da ngay xaar nga def ndànk ñoo ko fi gën a bon waa géej waaye doon dërëm ñoo gën a yàq kasabaay ni
dërëm barki Serigne Bamba ni ko yaakaar daa bëri dafa génn dernière sortie bu bëre grand combat mu ñëw pour mu relancer waat nga dégg ko mu ne la Fils de Katy dama bëgg a relancer waat te su may relancer waat ci yow laay relancer waatee. non du fii de fii maanaam xam la maanaam ñun dañoo soxla xam la maanaam ñun tey jii nii ñun dañoo soxla ñun amatuñu lenn lu làmb suñu rëccee suñu lépp yàqu kon maanaam ñun dañ ciy focus pour loolu noonu dañ koy jëli ji barki alxuraanu ko dem booy maanaam fëgg ak confiance nangu woo maa déglu confiance bi nga maanaam booy yi maanaam non du cadre loolu maanaam man xale laa te damay liggéey moom it xale la di Serigne Bamba xale la moom it xale la billaay moom mag fuuf maanaam dama koo gën a tarbi yow barki alxuraan maa ko dàq bëri fuuf fuñ jàppandee barki Serigne Bamba Mbacke yokku jib nanguwuma nee na moo la dàq billaay wallaay talaay maa ko dàq bëri maa ko doole barki Serigne Bamba Serigne Bamba nag laa la wax maa ko dàq bëri maa ko Fils de Katy xoolal Lo Karim ni mu toll yow dëgg la loolu man nee naa la Lo Karim man lijjantiwu ma moom nu mu toll lijjantiwu ma moom nu mu mel xam nga la laa koy wax na ñëw taxaw dëggal boppam moo la gën a volume moo la gën a njool waaw sëñ Fallo mais maa dàq bëre maa ëpp fit li dëgg la wax maanaam lamb ji ku dàq bëre ku ëpp fit ku ëpp sañ-sañ yàlla na la yàlla may ndam barki Serigne Bamba Mbacke lépp maa ko ëpp billaahi maanaam man teguma sama bët ci Lo Karim nee na fii def ko seen fii ngeen entraîné daa am ku fi soxla déggoo lu ma la ñoom fii sa bala ndax takk ngeen indiwaale Caatu Daawda Fall takk ngeen indiwaale Sa Thiès takk ngeen indiwaale Gakou de takk ngeen indiwaale barki Serigne Bamba Mbacke ñoo ñëpp ma daal leen ci benn kon Fils de Katy nit ñi la wër tamit yow tamit maanaam ñii nii xëy na yow xamoo li may wax mais ñii nii xam nañ li may wax maanaam góor maa si mën bés ni ci combat bi suñu combat yëpp waa Géejawaay lañ koy bëreel ñu ngi ñuy dégg nag bëggatuñu benn mbër waa Géejawaay ba si Balla Gaye ñun liñ soxla ñuy Géejawaay toog te maanaam ñun li ñu war a doon Géejawaay waa Géejawaay ñun ñoo ko war a def li ngeen soxla lan ngeen soxla lu nekk waaw lan ngeen maanaam ñoom dañoo yàgg a teg ay métit waaw dañoo yàgg a teg ay métit xam nga maa ngi woo tamit balaa ngaa woote ñu ñëw ci li nga xam ne mooy combat bi di nga ñëw ci combat bi da ngay bëre fii combat bu mag di bëre ci bis bu mag tey ji bis boo xam ne ti lañ la war a ràññee balaa ngaa kii da ngay ñëw ci combat bi yow suñu la tegaloon yow ki nga xam ne mooy Lo Karim di nga xeex ak moom. te ma wax la laay def Lo Karim damay xeex moom. seen sotti gis naa ko ne doo xeex. barki Serigne Bamba Mbacke laa la gën damay xeex moom. billaay wallaay talaay Lo Karim du ma ko daan te nokku ma ko. yow ku la appal nga naan ko mu appal la ay minutes temps jox la temps nga ne da nga koy. yow sa jëmmi bopp yow laa la wax yow xam nga ne maa mën yow. fuuf man kay xaw ma barki Serigne Bamba Mbacke xam nga ne maa mën diwo ma noonu xaaral ma dimanche inshallah diwo ma noonu sëñ Fallo yàlla baax na yàlla matal mais su ñëwee di ngeen jàkkaarloo yéen ñaar mën nañ ko xaar xeex lépp fu mën a am man déggoo la ma bu ñëw lépp laa indiwaale barki Serigne Bamba dina xeex dina bëri inshallah dina xeex ba bëgg a dee dina indiwaale lépp te xam ne waaw musiba naaru laay bi lay dajal lépp fi nekk nag lépp la indiwaale Ami Collé Fils de Katy est-ce que xam nga ne Lo Karim dafa jóge ci défaite dafa jóge ci ay est-ce que dina nangu dimanche mu daan kon moom laa la wax moom dina tegle ay défaite waaw jóge li ko gën a métti biir Géejawaay défaite boobu mu ko jëlee jàpp te ci Bawol la ko bëgg a effacé ay kabon taawut ngeen comme ni ko frère am waxe woon nee na lu koy daan amu fi ndax xool na say entraînement xool ni ngay contact gisul la mu ko xam ni toll na ni déggoo lu ma la wax ñun wala mu toll ni ndigal wala mu toll ni kenn nee na yow ñi ngay entraîné seen bopp yi kumpa ci ne ñun mënuñu li ngay xam ne moom ngay appliqué ñun mënuñu nekk ay ngaaka mënuñu nekk dara si digg xol bi lañ dëkk billaay wallaay grand town si digg xol bi lañ dëkk Dakar waaw ba pare nekk ay Bawol pur et dur dugg si àll bi xam lépp barki Serigne Bamba Mbacke ñun ñaari dëkk ñuy wër maintenant dañuy topp Bawol di ñu topp mais ñëw ci barki contact Serigne bi nee na Bamba seen écurie amul ku toll ni
Fils de Balla amul ku mel ni Thiatou Daouda Fall amul ku mel ni Youssou Ndour dina seen écurie amul loolu. loolu ay wax la rek barki Serigne Bamba loolu ay wax la rek wallaahi la si dëgg man su ma demee seen écurie teg ngem barki alxuraanu ko nit du ma si daan nit maanaam géej waaye ñoom ñoo dul comprendre day yeew rek dégg bëëm comme ma la ko waxee bëëm bi day ñëw barki Serigne Bamba kam bi ne leeke ka loolu laaj ko bàyyi góor barki Serigne Bamba mais tey di nga ko dama dégg léegi sa kàddu nga ne nañ cons combat bi mu appal la 3 minutes ci combat bi te nee na combat bi bu yàggee day ci yow lay gën a métti. waaw loolu nee na boo durelee combat bi ci yow lay gën a métti. loolu ay man moom dama koy wax man moom bëréew ma lu yàgg waaju ma bëre lu yàgg prip maa ngi si kawam loolu maanaam na ko def si bopp na xam ne man maa ngi si kawam. arbitre bu daggee jënj yi da nga koy fekk. barki alxuraan su dégal ma maanaam bu arbitre bi kii suuf le combat bi su dof loo maa ngi si kawam moom maanaam kii suuf le combat bi nag gaaw suuf le gën géew bi parce que lu ko mooy moom sax day encaissé waale. mais tey bu arbitre nekkee si yow ñu ngi arbitre sifflé tey Fils de Katy ne tekk ki nga xam ne mooy Lokari ne tekk di la déglu. si kawam laa jëm si loolu matul sax wax barki alxuraan damay ñëw billaay wallaay talaay damay ñëw waaw. boo déggee ci ay kàddoom mu ne la maa la dàq bëri maa la dàq xeex te boole ci nag maa la dàq daan. mais yow loolu yéen a ko war a tontu. lu tax ma koy tontu. ku ne la maa la mën bàyyi ba dimanche 19h. waaw mais 19h dégg nga ma wax yow moom ñaata combat la am man 8 combat laa bëre 8 victoire mosuma bëre sax 5 minutes. 2 minutes barke alxuraan. combat bi moom di nga ko consommer. dégg nga ma loolu lii mooy gën a yomb lii maanaam moo gën a yomb samay combat. yow kii bëgg ngeen soo xoolee maanaam ñi ma bëre soo xoolee adversaire yi ma bëre Lokari moo si gën a yomb. kii bëgg ngeen teg baraada teg lewal teg deuxième. man teguma loolu de sama yetu gumba laa yor fu mu dal baax na. maa koy pop. lamb ji yetu gumba laa indaale fu mu dal baax na. waaw sëñ Fallou rek. waaw mën na cee xar jox ko maa joor dóoral jox ma dóor déggal ma la xam-xamal la laa koy wax su fekkee koñam bu amee ay nante na ñëw ñu mbayaar ku deg 100000 ma fay la 200000 barki leeru alxuraan 500000 taxaw na nii barki Serigne Bamba ñun yoruñu de barki Serigne Bamba dañ ñoo yónni yaakamti ñu rek dañuy taxale nanga di teg ci mais bi la bëri wax a góor ñu ne ñun ñu war a dimbali dañu sonn ñun ñoo sonn dimbali leen ñun ñoo sonn tey nga ñëw ne jox ko maa jokkor leen bu dóoree dana jox mu bëri mu bëgg ngeen ko nee na ngeen xeex 5 minutes doog a bëre 5 minutes arbitre bi may na leen 13 minutes war ngeen fa am 13 minutes mu xaar ngeen cons combat bi 5 minutes dóor ardo am ci loolu jàmbaar nga koy defal jàmbaar dëgg mais Lokarim jàmbaar barki Serigne nee na yow dóoroo fi din Lokarim dawul dara premier combat maanaam Lokarim su ñu tegee si biir géew moo dul yàgg loolu mënu fa am xam nga la wax maanaam bu doon yenn jàmbaar yi waaw mais Lokarim loolu mënu faa yegg ak man maanaam fu ñu jàppante xam-xam génn ci lépp barki Serigne Touba. xam-xam génn ci ban côté ci côté moom. maanaam Lokarim suñ xeexee ma dóor ko mu daanu suñ jàppante sama benn baaraam bu jàppee barki alxuraanu karim ma daan ko. bilaa moo maa ko mën fuuf. bi benn sax. barki Serigne Bamba fuuf waxuma la nii de fuuf te li ma lay wax nii barki leeru alxuraanu karim moo nekk si man. mais Lokarim mu dugg ci biir làmb ànd ak Fils de Balla ànd ak ñëpp yow nga ñëw nga naan. déggoo ma la barki Seydina Mohamed laa la gën loo comprendre billaay wallaay taala loo comprendre barki Serigne Bamba loo incha allah bu neexee yàlla maanaam man nee naa la teguma sama bët si loo maanaam ñun foo teg sa bët ñun tey ji nii yow yoon bi mu bëgg a jël fii ñëw bëgg a jël ñoom mbay guy gi bëgg a jël ñii nga ne tegoo loolu ñooñ dañoo am ay barrage de leer naa la bu dof baa ngi nii nañ njëkke fii bu njëkke doo jàll barki Serigne Bamba waaw nee na boo xamoon fi nga dugg doo fi dugg waaw loolu moom moo xamul voilà moom moo xamul fu mu dugg nag waaw da jàpp ne nag góor dëgg lay bëreel góor dëgg dof lay bëreel yàlla baax na daal incha allah la kaat soreetul yan wax yi sa jarutu ko fi incha allah la kaat moom ñëw na bu pare li des mooy confirmer waaw nee na jàkkaarloo mu wax la benn ultimatum nee na la combat bi ku ci gën a sonn ku dàq bëre ku gën a ku ëpp mbooloo it yàlla na la yàlla may kon daanu na barki Serigne Bamba mbooloo incha allah bu neexee yàlla yaa ko ëpp coono ci combat bi déggalu ma la lépp maa ko lépp barki Serigne ba pare ñun dañ koo gën a sonn
noo ko gënee sonn yow kee di daj lu métti jo écrit ba maanaam si lépp ñoo ko gën a sonn si lépp. yow kii xanaa gisoo dof yi toog si ginnaawam yow. waaw noonu la demee nag. xanaa gisoo dof yi nii. yow booy ñii ñoo nekk si laan bi di ndellu nii rek mais xanaa gisoo ñu nekk fii ñu dañu am jeel am lépp mais ñun dañuy woote Baye Fall di si woote kii lépp la am si ginnaawam lépp. yàlla nag moo tuddagul ay bi te dina ñëw léegi kii gis nga dof yi nekk si ginnaaw wala gisoo ko yow wala gisoo dof yi nii yow kii am na lépp kii lépp kii ay caatu maintenant ak naaru mbedd beeg ñëpp a ngi fi yow rek dégg boom nga ne ku ëpp coono yaa ngi ëpp coono déglu ma maanaam dama ko gën a soxla barke alxuraan maanaam moom li ñuy jëlee ñun ñaar man maa ko gën a xiif fuuf waaw man dama ko gën a xiif. bu fàtte ne ci journée calaf ngay bëri tey jii Makan Mbengue woo leen mën nañu xaar ban mbooloo la ñuy xaar. waaw loolu maa ci comprendre nga quoi gis nga fils de gis nga kii nii waaw moom jàmbaar la quoi comprendre nga kii jàmbaar la quoi comprendre nga man du ma dem si n'importe qui échange dégg fu ma xam mais ñun ay doomu taawun lañ comprendre nga moom mu jugee Bawol bàyyi lépp xam nga dëkk bi yaatu na mu bàyyi lépp ñëw Dakar comprendre nga waaw ba pare di jaayante nag quoi ngir drapeau Médina ak drapeau Bawol drapeau Dakar sol laay wax waaw kon li ci mën a am xamal leen rek laay wax quoi na si gars yi génn jàpp waaw comme ñi nga xamante ne ñoo juddoo fii kii dafay waaw dafa yor ay drapeau te ñun daa am ay manquant yoo xam ne xam nga dafa jugee am ay défaite yu bëri waaw dañuy woo ñëpp ñu ñëw jàpp ci Médina Fass Colobane Gueule Tapée Grand Dakar HLM Benn Tali Biscuiterie ñëpp ñu ngi leen di woo ñëw jàpp ci plateau comprendre nga waaw di wax nag suñu maire yi quoi waaw ñun tamit sonn nañ quoi barki Seydina Muhammad lu mat 1 an ak lu tege ngi nii mbër a ngi bëree barki alxuraanu karim yëkkati ñu 100 000 may ko Bamba Fall suñu papa la comprendre nga na si jàpp nag quoi waaw bu dee ñaari balo sax ñu may ko booy bii nii waaw ndax ku bëre 8 combats 8 victoire yombul waaw kooku du yoon ñu koy waaw di ko xam nga sàgganee wala dara si làmb la bokk am na mbër yoo xam ne dëkk nañ ci maintenant bi juddoo fi màggee wuñ fi amuñu 8 combats 8 victoire kon kii dañ ko war a jàppale quoi waaw na jàmbaar yëpp génn ñëw jàppale ko képp koo xam ne deretu temps mi ngi daw sa yaram waaw génneel nga jàppale kii ndax waaw moom mooy ñun ñooy moom waaw noonu la demee. caatu maintenant côté mbooloo mi. waaw comme li ma la wax rek xam nga kii tamit maa ngi koy sant bu baax caat barki Serigne Touba kii Baye Fall la moom lan rek laa koy ñaanal moom moo xam lu mu bëgg yàlla na ko suñu borom defal parce que kii jàmbaar dëgg la jàmbaar laa la wax de jàmbaar dëgg barki Serigne Touba Mbacke su ko neexoon amaana mu demee neneen mais Baye Fall la daal waaw maa ngi koy ñaanal te dama koy ñaanal sama xol laa ko tibee waaw moom lu mu bëgg suñ borom yàlla na ko defal te incha allah si kattanu yàlla ak mbaaxam làmb da koy fay barki Serigne Touba parce que nit xol la te kii dafa baax maanaam moom jàmbaar la barki alxuraan maa ngi woo ñëpp nag mbëru Médina yëpp maa leen di woo ñoom déranger bi Diène Kayre bébé Diène Ibou Afia xam nga Serigne Ndiaye bàyyiwuma kenn di woo tamit mbëru Bawol yi maa leen di woo bu baax a baax a baax ku si mel ne ñoom Tafaatine Mbaye Guy gi xam nga ñëpp bàyyiwuma kenn barki Serigne Touba Mbacke maa leen di woo bu baax a baax a baax a baax ñëw jàpp si xam nga di woo tamit sama yaay jaara maa ngi koy woo bu baax a baax borom aduna yaay jaara borom aduna borom jine yi maa ngi koy woo bu baax a baax a baax di woo sama yaay nokoy moom tamit aw ma fayam mooy sama yaay si làmb waaw maa ngi koy woo bu baax di woo tamit maa bay maa ngi koy woo bu baax a baax a baax maa bay bés bi sa bés la yow moom kenn du yow comme noonu rek waaw bés bi sa bés la maa ngi lay woo bu baax a baax a baax a baax di woo Gees Ndiaye di woo tonton Aline Ndoye maa ngi koy woo bu baax borom Pire tonton Aline Ndoye maa ngi koy woo bu baax a baax a baax a baax xam nga di woo waa mafia Tengaade bi maa leen di woo bu baax a baax a baax ñu ñëw di woo mafia Zarzar bi maa leen di woo bu baax a baax a baax Ndakaaru maa ngi woon Ndakaaru bu baax a baax a baax xam nga di wax tamit xam nga di woo tamit ki nga xam ne ki nga xamante ni mooy Ndala borom piling ratatati waaw piling ratatati kooku maanaam comme jaay diwoo te incha allah yow sax naa la laalal gàmbu kii naa si laalal si gàmb bi gàmbu 50 000 bi kooku maanaam ku mu diwoo waaw kooku mooy ndaa maa lay woo si béy bu baax a baax a baax a baax di woo Mamadou Cissé avenir maa ngi koy woo bu baax a baax a baax a baax di woo Grand Simer maa ngi koy woo bu baax a baax a baax a baax xam nga di woo Nino moom tamit jàpp na si Nino maa ngi koy sant bu baax a baax a baax man daal maa ngi woo ñëpp képp ku mën a jàppale Fils de Katy mu ñëw jàpp si waaw. acca mu ngi noonu ñu ngi leen di jaajëfal rek ak beneen jaajëf. merci beaucoup.